أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru ramadan al mubarak di ndokkeel mbooleem mbokki julli di àdduna yi di ñaan sunu boroom defal ñu ci tawfiq ak taysir di tàmbulee ziyaar beeg ndokkeel yeeg nuyoo yi nag ci sunu kilifa yu tedd yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di nuyu mbokki lislaam yépp waaye di ndokkeel baax waa daairatu muxaddamatul xidma ci taxawaay yu am solo yi ñàkk a taxawee ci weer wi di ko dundal ci ruux noonu nga ko waxee sëriñ Cheikh ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel waaye di la nuyu yow sëriñ Cheikh bu baax ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel yépp di fas yéene ànd jàppalante ci loo xam ne jàngalante ci sunu diine la sunu kem kàttan insha allahu taala di ñaan yàlla jubal ko te barkeel ko te nangul ñu ko. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu yaatu boobu te jotale kon dañuy njëkkee ci kiy laaj ne lan mooy atteeb koo xam ne ni day tollale ci julli ajjuma wala muy tollale ci yeneen julli yi nekk ci këram di tollale ci jumaa ji wala ci jàkka ji. waaw tollale mooy kuy julli koo xam ne nekkul fa ilimaan ja nekk fekkee ne ilimaan mi ngi ci jumaa ji di jiite ku ne ci beneen barab boo xam ne du jumaa ja doonut foo xam ne dañ koy askan ci jumaa ja ngay tolloole ndax yaa ngi dégg la muy wax wala yaa ngi seen jëmmam loolu gis na ko nangu ci lu dul ajjuma waxtu yu juróom manis na ko tolloole donte boroom xam-xam dañuy wax ne ku ko defit sa julli baax na waaye ngëneelul mbooloo ma doo ko am ndax ngëneelul mbooloo mi moom ñi dem ca mbooloo ma ña ko am kon ku tolloole ci ilimaan di julli nga ne ci beneen barab di dégg kàddoom wala nga di ko gis mën naa nekk ci lu dul aljuma moom faaw nga ne ci jumaa ja wala werandaay ya ko wër wala yoon ya jokk ci jumaa ja sa aljuma doo mën a wér waaye boo nekkee ci loo xam ne am na lu dox sa diggante jumaa ji ak kër la wala néeg wala yu mel noonu donte yaa ngi dégg la ilimaan di wax it boo royee ci moom amuloo aljuma xëy na li ma ta bàyyi xel foofu it mooy tolloole bu ñu koy wax it na fekk ilimaan ji ak ki roy ci moom bokk waxtu yi ñuy defandoo ndax jumtuwaayu xarala yi mën naa tax nit ñi sore lool ba ngay roy ci koo xam ne day mel ni mën ngaa dégg la muy def waaye boo ko seetloo ci dëgg-dëgg tolloowu leen ndax li la koy jottali dana def ci yoon wi ab diir mu door agsi ba ci li ñuy wax ne direct la direct gi néew na mu nekk direct 100% faw am lu la ilimaan yi jiitoo kon bu ñu soree ci ay barab dee su ci mën a sukkandiku kon bokk benn dëkk bi wala ne ci benn bërëb nga xam ne yaa ngi dégg kàddoom wala bokk am na rajo bu la koy jottali boo xam ne waaye yéen a bokk jëm fu ngeen nekk loolu ab sart la ci waaye bu soree loolu nag ba nga xam ne nii rajo bi la koy jottali dana def ci diggante bi la ilimaan di wax balaa agsi ci yow amul diir nga xam ne mën naa am yow ba ngay rukkoo fekk na ma ngay sujjóot moom su boobaa nag roy gu mel noonu du wér loolu moo ci mat a bàyyi xel wallahu taala alam. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj moom ne lan mooy àtteeb koo xam ne day lekk aw ñam wala mu naan am ndox yaakaaroon ne fajar fenk na ginnaaw ba mu leer ko ne ndekete fajar fenkutoon booba. waaw koo xam ne dafa yaakaar ne fajar jot na kon xam na ne jàpp jot na ba nopp muy lekk kooku mooy yéene wut a woor dafa mel ne yéene wutoon a woor bu fekkee ne bi fajar di jot ginnaaw bi la yëg ne fajar jotut mu fasaat yéene su boobaa bu wooree koor ga dana baax ndax day mel ne yéene wutoon ba tax mu lekk far gis ne yéene weesoogut mu fasaat waaye bu fekkee nag ne ginnaaw bu
asamaan setee ba fajar gi weesu ci la door a xam ne ndekete bi muy yéene moom di lekk fajar jotagutoon waaye yeesu lu fi yéene ji dañuy jàpp ne kooku wóorut bis boobu. bu fekkee nag la tax wóoru ko ngànt luñ nangu la suba fay rek moo koy war bu fekkee amul ngànt nag dana fay dana kafaara ndax day mel ne moo jublu wutoon a bañ a woor moo jublu woon a bañ a woor loolu la jublu woon bañ a woor ndax ginnaaw jortu na ne fajar jot na kon jàpp jot na ba nopp moom muy lekk kon bëggutoon a woor bis booba fekkee ngànt taxoon nag ginnaaw boobu mu fas koor ga dana baax waaye su fasaatut ba waxtu fajar tàbbi day jàpp ne waxtu wi tàbbi na te yéenewul te koor nag faw yéene ji jiitu fajar mbaa mu ànd ak fajar mbaa du wér. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne day jël aw ñam wala muy naan jamono ji ñuy wax as-salaatu xayrun min an-nawm. xam nga noddukat bi moom balaa tàmbali noddu fekk na jàpp jot jàpp day jot ba noppi ba waxtu fajar tàbbi mu door nodd kon ci biir nodd googu ku ci tàmbali aw ñam jamono yi ñu war a woor ci nga lekk kon bu fekkee ne moo ko tey te awul benn ngànt dana fay dana kafaara bu fekkee nag ngànt tax wala ñàkk xam boobaa day fay waaye du kafaara waaye fekkee nag ñàkk bàyyi xel wala ñàkk wormaal ramadaan moo tax bu di ko lekk su boobaa fay ak kafaara dana ko ci war ndax nodd googu li ma ta bàyyi xel mooy du caagee ne dañuy nodd ba noppi waxtu door a jot bala ñoo nodd waxtu wi day tàbbi moo tax ñaare danañ wax ne jàpp jot na toogub diir door nodd kon nodd gi moom suy tàmbali fekk na waxtu wi jot na ba noppi képp ku fi lekkati tay ko lekk nga ci bëccëgu ramadaan boobaa fay ak kafaara moo lay war bu fekkee ne amoo ngànt lu ñu nangu. kii tamit day laaj mu ne kii tukki kañ lay sañ a dog kooram ak lan mooy àttab koo xam ne nii day tukki ba noppi nanguwut a dog koor continuer ci kooram. waaw kii tukki sañ naa dog kooram ci sartu tukki bi nekk tukki bu dagan la muy doxi farata la wala daal lu dagan la daa nekk ci ay soxlaam yu yitteel waaye doonul koo xam ne day mooy yàlla ci tukki bi kuy mooy yàlla ci tukki nit kuy daw ay bokkam wala soxna suy tukki te taggoowul ñooñu seen tukki mooy yàlla la ñooñu duñ leen may ñuy dog seen koor bi ci des it na doon tukki bu sori na mat masaafatul qasri na mat li nga xam ne nit ki su ko doxee sañ a wàññi julli tukki bu mel noonu it ci la ñuy dog koor bi ci des it na yéene bañ a woor bis boobu te it na fi jóge njëkk fajar nga xam ne bi ñuy xëdd la fi jóge génn dëkk bi te bi muy génn dëkk bi it dafa yéene woon ne tey du woor te fa mu jëm mat na masaafatul xasri te la muy doxi it lu dagan la lam nekk lu dagan la su boobaa yoon may na ko mu bañ a woor su ñibbisee bu koor gi jàllee mu fay waaw koo xam ne de may nañ ko ba noppi mu woor nag lim def moo gën ndax ba ko borom bi waxee dajaa teg ne wa an tasuumu xayrun lakum kon kii tukki ruxsa la may nañ ko mu sañ a dog ci tukki bi su ñibbee fay waaye nag woor a gën kon bu wooree moo gën loolu xëy na dafa wuuteeg julli bi nga xam ne wàññi julli moo gën matal moom ci ab musaafir waaye bu dee koor nag woor moo gën dog ci koy tukki doonte sañ naa dog du am benn bakkaar tukki bi rek ruxsa la buy mayee mu sañ a dog bu fekkee ne sartu yu daje na ci tukki bi sori na te génn na dëkk bi njëkk fajar di jot te ba muy génn yéene wutoon woor te tukki bi it tukki bu dagan. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax am na liggéey boo xam ne nii dana may ki koy def mu dog bañ a woor ak lan mooy àtteb koo xam ne nii day liggéey bu metti ndax sañ naa dog ngir liggéey bu metti bi muy liggéey. yii tax a dog koor boroom xam-xam yi wax ko wéradi la ak tukki waaye waxuñ ab liggéey boo xam ne day tax nit ki sañ a dog kooram liggéey bu mën a doon boo xëyee da ngaa war a woor waaye nag boo wooree ne ca liggéey ba bëccëg jot aw mar jàppale ba nar laa lor sañ ngaa dog boobaa nga xam ne ngir ragal lor ji moo tax nga dog
waaye du wax ne liggéey bi may liggéey tey daa metti kon su ma xëyee du ma woor loolu kenn sañu waaye day xëy woor rek bu liggéey bu mettee ba àgg ci fi mu nii bu naanul ndox nag mën naa xam wala mën na caa jëlee ak wéradi subaa nag sañ naa dog kooram su ëllëgee mu fay kon day mel ne liggéey bi ngànt mën na ko cee dab waaye du liggéey bi mooy nekk ngànt ba nga xam ne nii bu nee tey damay liggéey bu metti barab bu tàng jër lay nekk kon bu ma xëy du ma woor loolu sañee su ko waaye da ngay xëy woor liggéey ba yàlla mën naa dogal na nga ko foogewoon bañ a demee noonu mën naa dogal na nga ko foogewoon mu raw ko ba metti ba nar laa lor su boobaa sañ ngaa dog ngir lor ji soo ëllëgee nga fay. kii tamit day laaj mu ne lan mooy àttab jigéen joo xam ne dafa laab te yëgut waxtu yu mu laabe maanaam xamul ban heure la laab. xam nga li war jigéen balaa rawatina bu dee koor war naa jóg balaa waxtu yooyu jot waxtu yi jàpp jot seet boppam bu gisee ne set na mu fas yéene woor ndax loolu yéene koor kenn du ko def ci lu dul nga am yaqin dalay leer ne set nga fas yéene koor gi door a wér kon jaadu woon na bu njëlee mu xool boppam ndax dañ koy santaane sax waxtu julli wu ne bëgg nañ jigéen ji xool boppam bu ko defee bu fi setee mën a sangu julli ci waxtu wa bu dee koor it noonu bu njëlee balaa jàppa jot mu seet boppam su gisee ne set na bu fa sangu xajee baax na bu fa xajut it mu fas yéene ndax ñàkk sangu gi du tee yéene ji wér moom mën naa yéene woor ginnaaw bu mu door a sangu waaye bu ko xamut du mën a fas yéene te bu fasut yéene kooku du wér te bu fekkee setoon na te yéene wu ko nag loolu ak sàggante la goo xam ne lu mat a moytu la ci ab jullit kon jaaroon daal jigéen ñi toll foofu saa bu njël jotee te surtout bu jamono ñu yaakaar nañ la ñu war a set nañuy nemmiku seen bopp balaa jàppa jot saa bu ñu yëgee ne set nañ ñu fas yéene woor bis ba ci tege loolu mooy leen war. kii tamit day laaj mu ne lan mooy at jigéen joo xam ne dafa laab ginnaaw bu ñu noddee nodd gu mujj ci suba gi. moo di ne ci bëccëg bi la laab ndax wax naa léegi ne saa bu ñu noddee nodd gu mujj gi mooy fekk na asamaan set na guddi gi jeex na nodd googu mooy wane ne guddi gi jeex na tabbi nañ ci bëccëg bi kon koo xam ne ginnaaw bi loolu ci la door a set mooy bëccëg bi tabbi na mu door a set kooku mën a tuta yéene ju jiitu fajar kon bis boobu moom sañ naa wéy di ko lekk di ko naan ba jant bi so bis ba ci tege nag mu door a fasaat ngir wéyal kooram waaye du wax ne asamaan a ngi door a set ngir woor war ko day set lu jiitu fajar moom nag ni mu waxee ginnaaw bu fajar joteel door a set. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àttab jigéen joo xam ne day woor te fekk booba laabut ngir am kersa ci nit ñi di ko wax ne yow wóoroo tey wala dangaa nekk ci jamonoy mbaax. ku laabut mënta woor waru ko su wooree it koor ga du wér xanaa kay daa bëgg wax ne kon lekkut naanut waaye loolu mënta tudd koor ginnaaw setut moom mënta tudd koor bi ci desit kersa buñ ko wax it na doon loo xam ne ci diine kersa amu ci ndax loolu du ayib du jàngoro du ak manki yàllaa ko bind nit ki xëy na nag lu ñuy suturaal la waaye wax ne bañ nit ñi xam ne setoo moo tax nga wane da nga woor loolu lëntal la ndax wóoroo moom lëntal la te lëntal nag ab jul du ko def sañ naa noppi nag ne cell waaye yéene ca mel ne ku yéene woor moom bu ko defee it amul njariñ ndax du wér ndax daa bokk ci charte yi koor war nit ki ak bu ko defee mu wér charte sixa charte wujub la mu set bu setut woor waru ko bu wooree koor gu du wér kon faaw dana fay bis boobu kon loolu amul njariñ suturaal boppam nag ne cell loolu bokkut ak mu yéene koor li ñu bañ daal moom mu yéene koor ndax bu ko defee amul njariñ te it dëgganut ci moom mu yéene koor nag ndax woor waru ko te bu ko defee du wér. mbokk mi day laajit mu ne lan mooy àttab wala lan lay def koo xam ne dafa gis ku woor di lekk ci bëccëg bi. bu dee kum yilif nga xam ne moom moo ko yilif na wax ak moom ndax man naa am xam na ne mu amul ngànt kon ku sàggan la wala boog daa am ngànt lu mu xamut mu gëstu ko la war ci moom ci laa biir ak yedd ak digal lu baax tereb safaat mu def ko
bu def jàmbur nag la gën rafetal njort ci ni jàppal ne mën naa am daa am ngànt doonte sax dañuy wax ne ni ku am ngànt ci bëccëgub koor taamu nañ booy jëfandiku nga sutural ko bañ ne ci mbedd mi di jëfandiku ci kanam nit ñi loolu gërul bokk na ci li mat a moytu lu mel noonu doonte xam nga ne waru la waaye na nga moytu di jëfandiku ci kanam nit ñi di leen wan ne man dama am ngànt wala bokk man wóoruma waaye daal bu dee ko yilif moom waroo noppi ndax al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar bu dee ko yilif moom day war ci yow bu dee keneen nit nag laa biire ku baax na wala nga rafet njort ci ne xëy na daa am ngànt rafet njort ci ne wala boo koy laa biire it na nekk bil hikmati wal maw'izati hasan ndax léeg-léeg nit def lu mel noonu mu jur xuloo boo xam ne mën na ko bañ a jaar ci moom waaye daal li am solo mooy nit ki moom na moytu di lekk ci kanam yi nit ñu woor te fekk moom wóorul donte ngànt am bu amul ngànt moom loolu ak fisq la ko amul benn ngànt ba noppi wóorut waaye yëmu ci xanaa di ko njéeméerlu loolu njéeméerlu bàkkaar la loolu beneen bàkkaar bu rëy la moo tax moytu la. kii tamit day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne day woor te du ci booli julli. woor ndigal la julli ndigal la li lëng ci waxi mazhab bi mooy nit ki bu dee def lu baax di defuk tere day am bàkkaar lu baax tuyaabay lu baax la am bàkkaaru tere ki woor am na tuyaabay koor waaye am na bàkkaaru bàyyi julli ndax amuñ nag ak jote wane ne ngir sa koor wér faaw da ngay julli wala da ngay ngir sa julli wér faaw da ngay woor lu ci nekk ndigalul boppam la ndax léeg-léeg nit ki ndigal li war ko te ndigal li ci des du ko mën ndax ngànt waaye lënkaloo wuñ waaye nag ku mën a woor di woor mën a julli di julli man yëpp daf benn bàyyi benn ba mu daf lay am tuyaabaam ba mu bàyyi mu am bàkkaaru bàyyi. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne day woor yendoo nelaw bëccëg bi. kooku day xañ na boppam yi bu bari yi bu baree bari ndax dañoo bëgg bokk na ci li ñu santaane ci koor néewal ay nelaw ci la bokk ak néewal ak lekk daa bokk ci aadaabu siyaam néewal ay nelaw ak néewal ak lekk gën a yokk say jaamu yàlla waaye bu fekkee nag bëccëg bépp da koy ma yàndoo di nelaw du ñu waxe ne koor ga baaxut de ginnaaw fas na ba mu waree fas lekku fi naanu fi defu fi lan luy dog la ba jant bi so shar'an koor ga baax na waaye nag yiw ak tuyaaba ak xéewal yu bari yi ñuy séenu ci koor moom lam cee jot du bari ndax daa xañ boppam yiwu bare bari bokk na ci julli yi mu waroon a julli julli wu ko nelaw julliwu tisbaar julliwu takkusaan kon jàngut alxuraan daanaka tey yëpp ak koor dañoo lënkaloo di ay yokk tuyaabay koor kooku ba xañ na boppam yiwu bare bari wax lu mat a moytu la kon nit ñi suñu wooree li gën nañu néewal seeni nelaw te yokk seeni jaamu yàlla nañu néewal seeni jëfandiku te yokk seeni jaamu yàlla loolu ñu sant waaye du càggee ne koor gi da layu nelaw bëccëg bépp nit ñu baax ñi dañ doon woor di yokk seen lu baax yëpp ñii woor nekk ci ay xare di jihaad ci jamono ju tàng ju metti nit ñu baax ñi amut lu ñu daan def loo xam ne koor day tax ñu bokk waaye dañ ko daan yokk lépp lu baax lu ñu doon def bu koor dikkee dañ koy yokk ñooñu nag ñooy roy waay yi. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne tawat ji ñuy wax corona daf ko dal ci biir weeru koor bi. na laaj docteur yi bu fekkee ne wéradi gi daqoonti wut ak koor mën naa woor te du jàngoro ji du sosu du yokku du yéex a wér suba mu woor moo gën bu fekkee nag nee nañ ko jàngoro ji dafa daqoonte koor loolu wéradi la day dugg ci biir ku wéradi sañ naa dog bu wéree fay waaye loolu nag xëy na ñay faj ñooy xam ba xam wéradi gii nu mu def ak koor gi bu fekkee daal koor gënu ci baaxu ci sañ naa dog ngir wéradi gi su jeexee mu fay. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb jëfandikoo xeeti parfum yi ci biir weeru koor. waaw bu dee xeeti gëtt moom dañuy wax ne sib nañ ko ci koo xam ne day jeqi bànneexam képp koo xam ne boo ko jëfandikoo mu yëngal sa bànneex ba mën laa def loo luy tax xëy na sa koor yàqu kooku sib nañ ci moom mu di ko jëfandikoo. jërëjëf kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne day woor di jëfandikoo pâte dentifrice. jëfandikoo pâte dentifrice de borom xam-xam dañ ko yéegal ci jëfandikoo socc bu tooy àtteeb socc bu tooy la yor socc bu tooy rek dañ koo sib ci koor ndax ndox ma cay ne mën naa génn
jàll te bu jàllee bag sa bëli boo ko wannee day dog sa koor. dentifrice it noonu la demee dafa mel ne def ko te dara rëccu jàll yombut moo tax yooyu li ci gën ak it sax liñ koy doyee mooy nit ki bu jëfandikoo ba noppi ci lañ bëgg mu jëfandikoo dentifrice raxas ay bëñam ci ñam wi ci des te bu ci yàggee di yàq bëñ yi loolu lañ koy jariñ lañ koy doyee dëgg-dëgg kon saa bu xëddee ba noppi balaa jàpp jot mën na ko jëfandikoo su dogoo bu dee balaa tëdd mën na ko jëfandikoo kon ñaari yoxte bu ko defee du jotee koor gi dara xëy na nag nit ñi niñ baaxoo nelaw ba yeewu door di ko jëfandikoo loolu taxu koo jóg dëgg-dëgg saa boo lekkee ba noppi li deseeti ñam yi ne ci sa gémmiñ lañ bëgg du fi yàgg ndax bu fi yàggee mën naa yàq dara ci say bëñ loolu nag kon manis na koy def te fekk ci guddi gi la fekk jàpp jotagut wala bala ngaa tëdd su boobaa daqontiwuñ waaye daal jëfandikoo ko atteb jëfandikoo socc bu tooy la dañ koo sib te boo ko jëfandikoo bu ci dara jàllee ba nga wan na ko sa koor yàqul da nga fay bis. kii day laaj mu ne lenn ci jigéen ñi buñ dee togg ci bëccëgu weeru koor dañ koy mos ba xam fu caf ko gi toll yàbbuwaat ko mu ne muy laaj lan mooy atteb loolu ci lislaam. xeetu yooyu yëpp day ci mazhabu Maalik dañ koo sib dañoo sib mos xorom mos suukar mos yooyu ñuy mos yëpp rek ba xam saf na wala saful dañ koo sib ndax lu ci rëcc jàll rek day yàqu koor moo tax sib nañ ko bu fekkee def na ko nag dara rëcc jàll moom koor ga baax na loolu mat na bàyyi xel bi ci des it jàpp naa ne ku mën a togg moom war naa mën a togg aw ñam daf ca lam cee def bu dee suukar mba xorom du jar mu di ko mos te dana xam ne saf na loolu xibra la nit ñaa ngi koy def kon bokk na ci li war a jàngale xam ne bu nangamu tollee nangamu koy suukar nangamu koy xorom loolu ci war a jàngale bokk boo du jar di ko mos waaye faaw nga mos door a xam ne saf na wala safut loolu ci tëlee togg la bokk dañ ko bàyyi xel. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atteb jëfandikoo tuufaay ci bëccëgu weeru koor. ci mazhab Imam Malik tuufaay dañ koy tere ndax moom bunt bi ñu koy def bunt buy jàll la saa bu ko nit ki defee mu àgg ci ak bëleem mu yëg ko mu saf foofa dañuy jàpp ne koram day yàqu moo tax dañuy wax ne eggale dara mu jaar ci sa bët wala say nopp wala mu jaar ci sa gémmiñ bu àggee ci bële gi sa koor yàqu na ndax bu ci àggee ñaareel génne ko day jafe donte am na ñuy wax nag ne soo ko génne waatee koor ga du yàqu waaye ñaareel loolu àgg foo génnaat day jafe moo tax yu mel noonu dañuy sant nit ki tuufu na koy def guddi ndax bu tuufoon guddi bu demee ba ci digg bëccëg mu yëg ko ci bëleem it du wàññi dara léegi ndax jamono yi mu ko def moom sañoon na ko def waaye bu tuufoo bëccëg nag yëg ko ci xalqaam ci masabu Malik kooku bis booba kooram yàqu na da koy war a fay donte moo ko tey nag fay rek ci war moom waaye dañuy jàpp ne koor gu yàqu na day àggale bis bi te du tee dana ko fay loolu mooy masabu Imam Malik rahimahullahu taala wa radiya anhu. ahsanallahu ilaykum kii day laaj mu ne réew yi nga xam ne day am li ñuy tuddee président de la république ndax kooku dañ koy jàppee comme mu nekk buurub jullit ñi. waaw xam nga bu dee suñ réew yi nag moom président bi ginnaaw li ko fal daa wax ne ab loi la boo xam ne diine yoonam nekku ci ay dawla laa diini ya la dawla boo xam ne wéeruwul ci diine ay atteem du ci dellu ci diine ku dul dellu ci diine say mbir nag mënoo yilif ñooñ diine kon bu fekkonte ne réew moo xam ne attee ci lislaam la wéeru ka falu ci lislaam lay atte nit ñi ko jiite mooy njiitul jullit ñi su boobaa waaye fii nag dafa mel ne adduna la jiite ñoom nee nañ adduna lañ jiite diine ji dañ ko bàyyee ñeneen kon day mel ne ci wàllu adduna moom ñooy kilifay nit ñi ci war a doxal ak lu ñu war a def luy jagal réew mi lu koy jëmale kanam ak lu koy aar ci ay lor ak yu mel noonu waaye ci diine ji nag ci dongo yi lañ bokk dañu ne yilif ñi xam diine ji jiite din ñoon ñu war a yilif loolu nag bokk na ci lor yi am ci alamul islaam yi xàjjale géñ xàjjale diine ji ak adduna ji dénk ñii lii nga xam ne ñaare ñooñ diine duñ jàng adduna ñooñ adduna duñ jàng diine tey ñu ñoo xam ne ci loxo benn loxo la waroon nekk ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo doonoon lépp ci jamono ña ko wuutu woon ñoo doonoon lépp loolu moo waroon di am nitug diine moo war a yilif adduna ndax mooy doxal ci tur yàlla lañu war a doxale su nattu amee nag bañ xàjjali ko kon nañu xam ne ña yilif adduna ci wàllug adduna lañ yilife nit ñi waaye ci diine moom ñoom wéeruwuñ ci diine duñ ci sukkandiku ci xalaat diine kon mënuñ caa jiite kenn loolu mën naa bàyyi xel. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne
dafa am lu ko rawoon ci weeru koor wi weesu fayu ko ba weeru koor weneen wi duggaat. waaw bu fekkee ne ngànt la nga xam ne bi koor gi jàllee bëggoon na koo fay xëy na waaye am ay ngànt ami wéradi wala tukki ba weeru koor ñëwaat tax mënu koo fay bu koor gi jàllee day fay rek na bis yu toll woon mu fay bis yu toll noonu. bu fekkee nag ne ngànt amul waaye ak càggante la moom moo sàggan fayu ko ba Ramadan del siwaat bu jàllee buy fay bis bu nekk day joxe waale am mudd dana joxe waale 625 grammes ci ceeb mooy liibar ak xaaju genn wàll liibaru ceeb bis bu set dana ko génne joxe ko muy fidya boole ko fay bis yooyu. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte bu woor juróom benni fan ci weeru korite ak ndax juróom benni fan yooyu nit ki mën na ko woor yéene waale ci fay bor bu mu amoon ci biir koor gi. waaw juróom benni fan yi koor ko day woor ko sunna la lu ñu sopp la boog laa bëgg wax ci masab Malik donte masab bi day wax ne sib nañ ko waaye sib gi nekkul mutlaq sib nañ ko ci koo xam ne da koo sësale ci ayit ba noppi jokkale bis yi te fésalu ko wan ñëpp ne dama woor te doon ku ñu roy ñaare kooku la ñu wax ne sib nañ ko ci moom yow ngay doon ilimaan ji wala kilifa ak dëkk bi ñu waree rek ki suba sa nga umaat ñëpp xam ne umaan nga xam ne da nga koo fésal ñaareel ba it da ngaa jokkale bis yi juróom benn fan yëpp da nga ko warandoo loolu moom ci masu bi dañ ko sib waaye bu fekkee sartu yu benn manqué na ci maanaam yooyu dajewul rek nit ki sañ sopp nañ mu woor kon man sa ko woor tasaare ko wala bañ ko ak te bañ koo sësale bu dee nit koo xam ne du ku ñu roy rek moom nu mu ko waree baax na ndax kooku dañuy xam ne da koo def ni mu ko bëggee rek waaye du roy teef manis na koo boole ak fay ci mazhab bi dañuy wax ne nit ki mën nay fay yéene wala ci nafila day mel ne Shawwal lañ bëgg ku ci woor juróom-benni fan yow amee nga borob juróom-benni fan ci korite booy fay bu koor gi jeexee yéeneel fay te yéene wala ci juróom-benni fan yi yooyee nga ñu santaane nga woor insha allahu taala da nga am yépp bare woon na ci gaañu baax yi sax dañ daan wax ne borob koor dañ daan yéene di ko fay ci al ashrul awail min shahri dil hijja fukki fan yi jiitu ci tabaski nga xam ne dañuy wax ne bëccëg yooyu ñoo gën ci àdduna dañoo bëgg lu baax loolu koo cee def am na ci gaañu baax ñoo wax dañuy wax ne dañ daan nekk ba bis yooyu ñu fayaale ci seen bori koor waaraale ci bis yooyu kon man si naa boole fay ak naafila ni ki nga xam ne boo ñëwoon ci jàkka ji amoon yéene def tahiyatul masjid fekk ñu taxawal julli mën nga ko ci yéene waaye da nga am tahiyatul masjid am farata ji kon naafila léeg-léeg farata yu bale kon mas naa fay farata yéene wala ci naafila insha allahu taala. kii day laaj mu ne li ñuy tuddee jotu mooy lan ak kafaara mooy lan ak kan la war. jotu moom am mudd lay doon am mudd liibar ak xaaju genn waa liibar ceeb bu dee fi ñu nekk ñun fii nit ki di ko joxe ci bis boo xam ne da koy fay day fay bis bi bu noppi joxe ko kim war mooy jigéen juy nàmpal ragal ne bu wooree doom ja loru sañ naa dog di nàmpal doomam bu jàllee ba doom ja fer wala doom ja dëgër muy fay te bis buy fay nag bis bu ne day joxe waale mudd boobu kooku fideetu la war na it koo xam ne wax nañ ko léegi daa sàggan ci fay borub kooruk daaw la amee woon bor fayu ko ba ramadaan ñëwaat te sàggana ko waral bu ramadaan bi jeexee buy fay bis bu set dana joxe waale mudd boobu kon fideetu boobu ñooñu daa war ci ñoom jigéen ji nàmpal ak ki sàggan ba ramadaan dellusiwaat sopp nañ ko ci nag koo xam ne woor wëratu ko ngir wéradi wala ngir ak mage wala ngir yor jàngoro yi wala ngir ak wéradi ba tey lay dugg wéradi aw mar maanaam mag moo xam dafa jeex mënatuta woor koor wàcc na ko kooku sopp nañ ci moom bis bu set mu joxe mudd nit ku yor wéradi goo xam ne mënta ànd ak koor nga xam ne docteur yi xam te jub xamoon nañ ko ne wéradi gi mënta ànd ak koor jenn jamono kooku koor da koy wàcc kooku it sopp nañ ci moom bis bu set mu joxe mudd ak ku yor aw mar woo xam ne dañ koy wax ne mënoo toog ñaari waxtu naanoo nga xam ne waxtu yëpp moom mënta toog ñaari waxtu naanoo kooku it koor da koy wàcc ndax loolu xeetu wéradi la
bu fekkoon nag day koo xam ne daa mën a woor jamono sàngam masalan day doon koo xam ne jamonoy tàngoor du mën a woor waaye bu dee jamonoy sedd mu mën a woor kooku bu Ramadan dikkee dajeeg tàngoor day bàyyi bu sedd bu dikkee mu fay kooku du joxe dara moom. waaye ki nga xam ne nag amul benn jamono bu mën a woor du tàng du sedd benn jamono la mënta woor kooku koor wàcc na ko waaye moom nag sopp nañ ci moom bis bu set na joxe mudd boobu. manis na ko joxe saa boo xëyee wala nga nekk ba weeru jeex nga joxe ko boo ko joxe it nag mudd bu ne kenn nit la mudd bu ne kenn nit waaye dee su ko joxe lu jiitu Ramadan di ñëw ndax dañuy tere jaamu gi wëragul a ma rot nga di ko def kon barax lu xaaj rek mu ne man kat xam naa doo mën a woor naa jël mudd yi joxe ko léegi loolu dañ koy tere loolu dee su ko def faw day nekk ba mu tàmbali mën a bis bu set mu joxe wala mu nekk ba weer wi jeex mu dajale ko joxe ko te bu koy joxe mu jox ko par kenn mudd bu ne mu jox ko kenn nit. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy li'tikaaf ak yan atte la am. ak xam jigéen naa mel na laaj bi desoon na. kafaara waaw. kafaara moom ay daan yu mag la yoo xam ne mi ngi doon leel juróom-benn fukki miskiin ku de nga jox ko mudd boobu wala ñaari weer nga woor ko toftale ko ba jaam di am wala goreel jaam ñett yooyu dañuy tànnloo nit ki bu ko ci neex mu def ko ci bu dogee benn bis ci Ramadan te tay ko ci anam gii mu dog ci lekk wala naan wala jaxasoo soxnaam wala génn man yu wala firi yéene ji mu yéene woon jekki-jekki ne yéenetuma woor donte lekku naanu waaye yéene firi na yéene ji juróom mbir yi ku ko def ci bëccëgu Ramadan te ba nga koy def ci sa coobare la kenn géttanu la yaa ko tey bëgg a xotti war may Ramadan ak ñàkk a teg fenn weeru yàlla bi moo tax kooko benn bis boobu dana ko fay bu ko doy koor ga yàqu dana fay bis bi ba noppi kafaaral bis boobu nag bu koy kafaaral benn mu leel juróom benn fukk miskin ku ne benn mudd wala mu woor ñaari weer yu toftaloo wala ba jaam di am mu golal jaam ñett yooyu mooy tànn bu ko ci neex mu def donte nag joxe ñam wi lañ gënal ci masab Malik joxe ñam wi lañ gën a taamu ci masab bi waaye yooyu bu mu ci def baax na loolu benn bis bu nekk nag lay def loolu benn bis bu nekk kon ku Ramadan bépp ku ko dogoon te tay ko fanweeri kafaara moo lay war fanweeri kafaara moo koy war kon loolu it bokk na ci li ma ta bàyyi xel loolu bu fekkoon nag daa dog ci kaw ngànt wala mu jàppoon ne yoon may na ko mu dog ñooñu dañuy fay waaye duñ kafaara waaye kafaara ki muy war mooy ki mu wax nii lekk wala naan wala jaxasoo wala génne man yi wala firi yéene la def te bi mu koy def moo ko tey ci coobareem la kenn forcé wu ko ci amul benn lay wu mu ko seg xanaa ñàkk teg fenn Ramadan rek la su boobaa nag kafaar dina ko war ci bis bu nekk ci loolu ñu wax. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy li'tikaaf ak yan atte la am ak jigéen nan lay defee li'tikaaf. li'tikaaf ak jaamu yàlla la goo xam ne dañoo wax ne min nawaafilil xayr jaamu yàlla goo xam ne taxoog jàkka ak koor ki koy def jàkka lay nekk ba muy jeexal day dëkkee woor bëccëg yi day dëkkee woor bëccëg yi góor mën na koo def jigéen mën na koo def liñ ci sart rek mooy nga yéene ko te doon ab julit te xàmmee gone sax mën na ko def waaye noonu gone ko xàmmee waaye ci koor lay àndal ci biir jàkka lañ koy defee jàkka ji day nekk jàkka joo xam ne ku bëgg a julli mën a ñëw julli bu mu doon jàkka ju ne ci biir kër nga moom jàkka ji nga xam ne da ngay tëju balaa kenn dugg ci jàkka ji nga ubbil ko kër gi mu door a dugg bu dee jàkka ju mel noonu kenn du fa defee li'tikaaf li'tikaaf nag jaamu yàlla gi la fa nit ki def mooy julli jàng alxuraan tudd yàlla yooyu la ñuy def dañuy wax ne yeneen xeet yi di yër téere xam-xam wala ngay bind alxuraan wala dañ koy tere ndax dafa mel ne luy fóot ab xol di sellal ab xol di la yéege jaamu yooyu lañ ci bëgg kon mooy xeeti sikkar yi jéggul yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di naafile julli yi jàng alxuraan loolu la ñuy bëgg booy li'tikaaf ma di ko def kon doo fa nekk di yër téere xam-xam wala ay masalay xam-xam doo fa nekk di bind kaamil wala ngay bind leneen kon li'tikaaf li gën a néew nag ñu bëgg mu doon ko mooy fukki fan ci mazhab bi dañuy wax ne sib nañ mu yées fukki fan
sim nañu mu ëpp weer waaye li mënta ñàkk mooy 24 heures mooy bëccëg ak guddi donte li gënoon mooy nit ki bëgg a def l'i'tikaaf buñ ne suba gaawu la bëgg a l'i'tikaaf tey jii balaa jant bee soo mu dugg ci jàkka ji fanaan fa yendu fa suba ba jant bi so bu dogee door a génn loolu mooy benn bis loolu mooy li mënta ñàkk àllaqal waaye du tee nag bàyyi woon ba njël mu door dem jàkka ji dana wér waaye li gën nag mooy jant sooyee ko fa waaye du doon bëccëg kese moom loolu mooy l'i'tikaaf jaamu yàlla gu am solo la goo xam ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mosu ko bàyyi ba ni mu génnee àdduna Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mosu ko bàyyi Ramadan fukki fan yu mujj yi da ko daan l'i'tikaaf royee ko ci yonent alayhi salaatu wasalaam kon lu baax la yu am solo la Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu anhu bokk na ci ñi ci feesoon lool fonkoon ko lool kon jaamu yàlla gu am solo la goo xam ne góor mën na ko def jigéen mën na ko def waaye jigéen ji nag bu koy def moom faaw da ci am ndigalul borom këram ndax ci nawaafilul xayr la bokk te naafila jaamu yàlla goo xam ne naafila la ci jigéen sañu koo def ci lu dul ndigalul borom këram faaw kon borom këram digal ko fu mu door koo sañ loolu mooy aju ci loolu. kii day laaj mu ne lan mooy àtteem naafila yi ñuy def ci weeru koor. xëy na wala maa ñëw ci tontu boobu. bàyyiloo xelit ne kuy l'i'tikaaf nag boo xasee dugg jàkk ji doo fa génnaat illa li xaajatil insaan xanaa soxla wanag te it boo soxlaa wanag wu la gën a jege ca nga war a yem ba dafa dellusiwaat ci jàkk ji kon du génn même boo amoon am mbokkam mu faatu bu génnee jàkk ji dem ci rob ba l'i'tikaaf ba yàqu na moo tax dañuy wax ne bu doon fan yi ngay l'i'tikaaf ajjuma da cee bokk te yow ajjuma war la ca jumaa ja ngay dem jàkka joo xam ne kenn du fa julli ajjuma doo fa sañ a l'i'tikaaf ndax boo fa l'i'tikaafee bu ajjuma jotee da ngaa war a génn te boo génnee l'i'tikaaf ba yàqu koy bàyyi xel loolu. bu dee taraweex nag moom taraweex mooy naafile yi ñu def ci guddi koor la siiwee waaye naafile yi guddi xiyaamul layl dañ koo sopp ramadaan nag da cee raw loolu ñu def moom lu ñu sopp loolu la yonent bi alayhi salaam daan na ko def ci njëlbeenam ci jàkka ja ba nit ña baree mu toog këram di ko fa def jamono yi Seydina Omar ci la nos jàkka ja wutal leen ilimaan ñu leen di jiite wuute am na ci nag rakkaa yi waaye li nga xam ne soxna Aïcha nee na radiyallahu anha yonent alayhi salaam mosu ko bàyyi ci ramadan ak lu dul ramadan mooy fukki rakka ak sawa witar nga xam ne mi ngi tàmbali ginnaaw gee gu wér juñ julli ci waxtoom buñ boole woon timis ak gee du tax nit ki saña ngir ngànt du tax nit ki saña daal dem tamil naafila faaw da ngeen ne bu waxtu gee jot ba shafaq faddu gee jot soo jullee gee ba noppi ci la ñuy door sañe tàmbali naafila yooyu kon la fa tàmbali bu fajar nag foo ko fa defee baax na li ci gën it mooy def ko ci kër yi bu fekkee ne jàkka yi am nañu fa nekk bu kilifa yi tànnee ay nit yóbbu leen ci jàkka yi ñu am ku leen di jiite nga xam ne ñi nga xam ne mënuñoo jullil seen bopp ak ñi nga xam ne seen yitte demewu noonu seen pas-pas dëgërut buñ antug nit duñ julle ñoo war dem ci jàkka ji waaye ñi nga xam ne ñëpp mën nañoo jullil seen bopp te seen pas-pas dëgër dañoo bëgg ñu toog seeni kër jullee ko fa dañuy bëgg it ci biir taraweex ñu dégtal ci alxuraan yëpp nit ñi di ko dégg moo tax ku man alxuraan di ci jàng alxuraan nga xam ne balaa koor gee jeex alxuraan yëpp àgg loolu bokkut liñ ci tàmmu waaye nag du ci sart ku man li xalaas dong ak fatiha mën nay naafila fukki rakka ak ñaar yëpp fukki rakka ak sawa witar ci fatiha ak lixlaas mën na ko def waaye ku man alxuraan nag di ko def ci alxuraan mooy li ñu gën a taamu. jërëjëf kii day laaj mu ne ndax kon jigéen mën na koo teewe jigéen mën na koo teewe ci sartu mu mel ni lislaam melloo jigéen bañ a xeeñoo gët bañ a takk lu yëngu te ànd ak ndigalul borom këram donte nag moom jigéen ji na xam ne julli ca këram moo gën ci moom mu jullee ci jàkk ji farata sax jullee ko këram moo gën ci moom yonentu alayhi salaam noonu na laa tamna'u nisaakumul masaajida waaye wa buyutuhunna xayrun lahun bu leen tere jigéen ñi jàkka yi bu ñu bëggee ñëw waaye nag nañ xam ne seen kër yi moo gën ci ñoom kon ku bëgg a julli si ngir xëy na am yéenay déglu alxuraan ji te xëy na bu dee ci kër gi du ko mën a def deesu ko teree bu melee ni lislaam melloo jigéen ci muur awraam bañ a yor ay takkaay téye kàddoom bañ a jaxasoog ñu mu war a jaxasool
suba nag mën nañoo teewee julli gi ànd ci julli gi moom insha allahu taala. ahsanallahu ilaykum. kii day laaj mu ne lan mooy dëgg-dëgg laylatul qadr ak ndax moom dañ koy tënk rek ci genn guddi ci biir weer wi. laylatul qadr daal guddi la gu am ngëneel am tedd nga yàlla jagleel ko wàcc waay bu kawe wax ne guddi gu barkeel la wax ne ci la wàcce alquranul karim waaye yonentu alayhi salaam digal ñu di ko nattale di ko dàkk ci ramadaan ci fukki fan yu mujj yi ci guddi yu tool yi. kon képp koo xam ne fukki fan yu mujj yëpp dàkk nga ko ci rawatina guddi yu tool yi mën na la waat ne daje nga ak moom. kan la ci nag yitteelu dëgg-dëgg nit ñi xam ko yàlla mi ko lëm moo xam li tax mu lëm ko. mag ñu baax ñi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ni mu doon def mooy li'tikaaf lay def fukki fan yëpp. soxna Aysa nett nañu alayhi salaam fukki fan yi da ko daan li'tikaaf day jaamu yàlla yu bari ci ñaar fukki fan yi njëkk waaye bu fukki fan yi mujj ñu tegoo nag mu yokk jaamu yàlla yi gën a sori waa këram di dundal guddi yëpp lépp daanaka wala li ci ëpp. loolu lañ bëgg julli ñu di ko def kenn ku ne bàyyi xel ne guddi la goo xam ne bis boo dajee ak moom moo gën junniy guddi wala moo gën junniy weer. xam ne mooy gii yitteelul loolu li am solo rek mooy yiñ la ko dàkkaloo dàkk ko ci bu weeru jeexee mu leer na la daje nga ak moom. du tee nag gépp guddi guñ ko jiiñ nit ki sañ na caa def yitte lu baax lu man mu def ko ca waaye nag bu mu ci yem bul jàpp mukk ne genn guddi gii lañ ko jiiñ def naa ci li bay def yeneen guddi ma di ko nelaw. ndigal li du loolu ndigal li mooy dàkk ko ci guddi yépp ci fukki fan yu mujj yi rawatina ci guddi yu tool yi. kon guddi gu ne nga dàkk ko ci jàppal ni mooma boo ca tànnee genn it def ci sa lu baax loo man ci lu baax aw yiw jox ko nit ñi loolu yiw la waaye du tee nag yeneen guddi it nga dàkk ci ndax yàlla nga dajeek moom noonu lañ ko santaane. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa woor ñaar fukki fan ak juróom-ñett yàlla dogal mu tukki ci beneen dëkk nee na ba mu fa wàccee nag mu tase waa dëkk ba ñoom ñuy wori te moom mi ngi ci toll ci ñaar fukki ak juróom-ñeent mu ne moom ni muy def. day wori ànd ak ñoom mbirum koor mbirum kori mbirum dog nit ki barab bi mu nekk moom lay bàyyi xel barab bi mu nekk toll fi bu demee ci dëkk ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñett ñoom ñu xëy wori day xëy wori te fay bis la ndax ramadaan du yées du mat du doon ñaar fukki juróom-ñett faaw mu doon ñaar fukki juróom-ñett kon dana fay benn bis. nit ki nga xam ne bu fekkoon te daa jiitu woor dem woor fanweeri fan dem ci dëkk boo xam ne wariwuñ du sañ a wori tey ànd ak ñoom ndax barab bi mu nekk rek moom lay topp. nit ki nga xam ne bu doon dogit nit ki mën naa woore fii ñu nekk ñu ne juróom-ñetti waxtu yu manqué tuuti la ñuy dog mu jógee fi di tukki di seen jant bi fii bu doon dem ba minuit di gis jant bi day woor day wéy di woor fu mu toll nag ñu ne jant bi sona foofu bu ñu dogee mu dog ànd ak ñoom kon du sukkandiku ci fa mu jëm te àggu fa du sukkandiku ci fa mu jógee ginnaaw jógee na fa. naka noonu kon ñu bàyyi xel baax ne kon saa boo demee ci barab boo matalutit bu dog jotee bu ñoom waree wareel su ko defee bis ya la manqué na nga fay. kii day laaj mu ne ndax dagan na nit ki bañ a aji Makka ngir tawat ji ñuy wax corona. xam nga aj Makka moom manis na koo tere barab sàngam ndax lan ak wéradee nga fa bu dee woba bi si fa am nga xam ne mbas la mën naa nekk ci barab ñuy tere ku fa génn ak ku fa dugg su boobaa kilifa yi mën nañoo wax ne ñene foofa buñ aji ndax buñ ajee mën nañoo tasaare jàngoro ji waaye ña nga xam ne nag ña ngi ca barab ba ñoom jàngoro ji néewu fa dara dalu leen génnuñ fenn demuñ fenn ñoom mën nañoo dundal ndigal li day mel ne yu mel noonu ay nit lañ ko mën a tere fépp fu jàngoro ja nekk ñoom mën nañ leen ko tere foofa it bu fekkoon fa la jàngoro ja nekk mën nañoo tere nit ñi ne bu leen fi ñëw loolu ndigal la waaye bu fekkee ne jàngoro ji ne fi du tee ñu mën a aj dañ ko war a boole mbaa boog bu xëy na ma ne su ko wàññi ba nit ñi fay dem néew ba nga xam ne sha'irab l'islam bi nga xam ne mooy aj moom dana am ci at mi donte lim bi mën naa wàññi ko lool ni ki nga xam ne jaamu yàlla yépp it noonu lañ ko war a def ci bu nattu amee waruñ caa sukkandiku nii la neenal jaamu yàlla yi waaye mën nañ koo tënk ba nga xam ne ndigal li dana am
te lor ji ñu moytu danañ ko mën a moytuwaale. waaye jàpp naa ne loolu mooy xikma ci yu mel nii ñu fexe ba ndigal yàlla li am ci anam goo xam ne lor du ci juddoo te lu mën a nekk la ginnaaw mën naa nekk nag loolu moo war a am fépp. waaye wax ne kenn du aji màkka waa màkka du aj ñeen du aj si jàpp naa ne nag mën naa ñàkk moom ndax am nañu ne ci dëkk bu lu mu néew néew ña fa nekk di fa julli waxtu juróom mbooloo lañ moo xam ne mënoon nañu aj dundal aj gi ci ni ko lislaam santaane duñu wàll kenn duñu wàll te ndigalu yàlla dana am ndax ponk bu lislaam la at mu jot daa war di am kon am na xëy na lim boo ko amal bariwut nag loolu amu ci solo la. kii moom day laaj mu ne lan mooy atteeb wut ab sëriñ ci sharia. bu dee ku ko aajowoo farata la mooy nit koo xam ne bëgg naa dem te xamut yoon bi ndax diine de su ko làmbut kenn du ci doxe it ay yëg-yëg nii laa yàppee dangaa war a am kilifa. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dañoo jàngaloon wala zimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida nit daa war a am kilifa goo xam ne ñaari melokaan yu de day ci moom aabid la qaid la ab jaamu ko ci yàlla lay doon boo xam ne xam na yàlla xam na nuñ koy jaamoo waaye képp ku mu àndal tënk la ca ñëpp képp nit koo xam ne yoon wi ñuy sóobu dem ci yàlla ba am ngërëmu yàlla xamoo ko war ngaa wuti ku la ko xamal kooko nag boo mën ko tuddee sëriñ mën ko tuddee wasila mën nga ko tuddee njiit yaa xam na wuy tuddee waaye daal ku ne ci sa kanam wuutu ci yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi alayhi salaam moom la yàlla yebaloon ginnaaw bu mu yebalee ay yonent ñu ñëw di jot li ndigalu yàlla lépp lu yàlla santaane ñu def ko wan nit ñi ne nii lañ koy defee loola nag jamono jone nit ñi dañ koy soxla tey jii booy jàngal nit rek jàpp boo ko jàngal ba mu jeex ci ay këyit kese du tax mu mën a jàpp te naa ko faral di wax ne ci mbooloo yi léeg-léeg nga dem ci jàkka ji di julli gis ñaari nit ñu bokk nu ñuy jullee bariwul kenn ku ne ak na may jullee li ko waral mooy dañu leen koy jàngal ci ay këyit te jàngaluñ leen ko ci jëfandikoo. Ibnu Islaam daan na ci kanam nit ñi den wan ne nii la ñuy jullee sallu kama ra'aytumuni usalli xudu anni manasikakum lu ci nekk mu def ko ñu gis nam ko defe woon loolu nag jamono jone nit ñi dañuy soxla ku koy def seen kanam kon ku ko mënul boppam te jàpp naa ne lu mënta nekk ndax dee su ko fortaatu war nga am kilifa goo xam ne ca mu ngi koy defee ñu xam ne kon ab sëriñ loolu lay jariñ day jàngale diine di yare ci diine di fóot nit ki ci taxliya ak taxliya tàggale ko ki sikk waaye sol ko ak i ngëneel loolu nit mënu ko ñàkk. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa lànk bañ a xëdd. xañ na boppam aw yiw yonent alayhi salaam moo ne dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci kon xañ na boppam barke xëdd aw yiw la xëy na nag ñu bàyyi xel ne xëdd xaaju guddi la tàmbali waxtu xëdd mi ngi tàmbali xaaju guddi saa bu guddi gi xaajee soo fi lekkee dara yéene ci xëdd la dañoo sopp nag nga yeexee ko ba fajar di waaj a jot nga xam ne boo noppee ci xëdd bi toog ab diir dog jot ki jàpp jot loolu lañ gën taamu kon ñaar la sopp nañ xëdd sopp nañu yeexe ko kon xëy na ku ko mënta yeexe it war naa mën a bu guddee reer bu leer na reer bi weesu na xaaju guddi buy reer na ca yéene xëdd mu doon xëdd insha allah ndax yonent ay salaam moo ne xëdd leen ndax xëdd barkee ngi ci loolu nag ab julli du ko xam rab di ko xaaj boppam bi ci des it dañ xam ne xëdd du caagee ne ni ko mbokki si seex yi dafee nga xam ne faaw da ngay tiim ndab lu bari na ca ñetti doomi tàndarma ak ndox mën na ko doon kon jëfandikul dara ci aw ñam naan ndox yéene ci xëdd lu mu néew xëdd lay tudd waaye bu jàpp mu ko ne faaw nga tiim bool di dànk ka def yëf mu door ko doon loolu du ci sar. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi day laaj mu ne lislaam lu mu wax ci koo xam ne day jokkale kooram ba guddi bu wooree day woor ba guddi gi xaw a dugg lool mu door dog ak lan la sunu borom di wax ci laaya ji ne wa atimmu siyaama ila layl. waaw kay xëy na loolu bu leeree rek li ci des leer mooy wa atimmu siyaama ila layl woor leen ba guddi ci tàbbi la maanaa bu fekkonte ne dañ koo yamlu ci bu bëccëg bi jeexee kon bëccëg bi jeexee tey guddi gi duggee gudd doo nga sañ ngaa dog waaye li ñuy wax nii faaw guddi gi tàbbi mooy timis tey jot ba nga xam ne ku julli woon timis mu wér foofu nag dañoo bëgg nga teel a dog moom maanaam nga teel a dog door a julli timis loolu koo xam ne nag daa guddal bàyyi ba mu lëndëm kër yiis kon bàyyi na lu ñu sopp ci koor li ñu sopp ci koor mooy yeex a xëdd ak teel a dog yeex a xëdd njëkk fajar
teel a dog njëkk ginnaaw bu jant bi sooyee teel a dog ginnaaw bu jant bi sooyee xëy na foofu li ma ta leeral rek mbokk yi ba tey mooy dog teel a dog lañ santaane mooy liñ sopp waaye teel a ndogu nag kenn sopp loolu ma ta bàyyi xel la teel a ndogu du luñ sopp teel a dog lañ sopp dog mooy nga jëfandikoo tàndarma naan ndox dem julli ji bu fekkee nag da nga bëgg a ndogu moom la gën mooy kon demal julli ji bu ñëw door ndogu donte nag am na ay mbokk yoo xam ne xam naa mbokk Serigne Cheikh lañ nee nañ ñoom dañuy ndogu li moo war a jiitu ñu door a julli nañ bàyyi xel ne julli timis waxtoom dafa gàtt muxtaar bi boog laa bëgg a wax am na loo xam ne boo ko bëggee def rek muxtaar mi dana jeex boo wutul kon mën ngaa dog julli timis ndogu loolu mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu war koo bàyyi xel baax a baax ci suñu yi ñuy def loolu dinañ ko faral di fàttali mbokk yi baax a baax dog julli timis mooy sunna waaye ndogu moom ginnaaw timis moo ciy sunna. kii day laaj mu ne lan la sharia may ci góor ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor maanaam fan la leen yamale. li gën de mooy ñu bañ a jege seen kem kàttan ndax lépp luy tax seen koor yàqu dañu la koy tere laalante ak riisoo yu mel noonu képp koo xam ne leer na la ne dara du génn ci yow boo ko defoon sib nañ ko sib nañ riisoo ak yu ni demee ci koo xam ne leer na ko ne dara du génn ci moom lu yàq kooram waaye bu ko leerul nag xaraam na ci moom kon yooyu li gën mooy moytu su ramadan dikkee bëccëgu ramadan daal kenn ku ne ci ñoom ne ci la mu war a ne bokk benn barab bu ñu toog na waxuñ ko waaye di riisoo ko jonjoo ko yu mel noonu moom moytu ko moo gën ndax bu la leeroon ne dara du ci jógee lu yàq sa koor it sib nañ ko te bàyyi lu ñu sib nag aw yiw la donte boo ko defee doo ci am bàkkaar waaye bañ a def gi moo gën. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa booloo ak soxnaam ci guddi weeru koor waaye ba muy noppi fekkee ne ñu nodd gu mujj gi. waaw bu fekkee ne jamono yi mi dañuy nodd rek mu bàyyi moo ko tiboon ab tib seex ko dégg ñu ne allahu akbar mu yàbbi ko ñooyam mën naa wéyal kooram dañuy wax ne ku mu fekk ci ngay faj ngay jaxasoo wala mu fekk la ngay lekk bañ ne waxtu wi tàbbi na rek la nga nekkoon ca saasa nga bàyyi tib ba nga seexoon nga yàbbi ko koor ga day wér fas koor ga day baax ndax koor mën naa ànd ak tàbbik fajar xëy na li ma ta bàyyi xel fii nag mooy fii ñun ñaare waxtu wi dana tàbbi ba noppi noddu ka bi door nodd loolu moo ci xaw a doy waar waxtu wi day tàbbi ñaare ba noppi noddu ka bi door jóg noddi du ne rek seconde bi waxtu wi duggee rek ci lay noddu ñaare kon day mel ne yooyu yëpp nag li gën mooy nañu bàyyi as ndiir ba bu dee ñam wi galax ndiku nga fi lépp xaj na fi dante firi su fi xaj fi ñu door a wax ne jàpp jot na loolu mooy li gën a wóor mooy li gën a léemtu ci ab jullit nag ndax diine dee su ko foyee dee su ci demee ay lënt mbaa yu wóore di mbokk yi. mbokk mi ba tey day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa sëy ak soxnaam waaye àggul ci génne ndox waaye jëmmi sëy gi am na moom ci bëccëgu weeru koor. bu fekkee ne moo ko tey koor ga yàqu na war naa fay bis ba war naa kafaara ci benn ci ñetti kafaara yooyu ñu waxoon jaxasoo génn am ndox ak ñàkk cay génn ñoo ci yam jëmmi jaxasoo ci boppam day yàq koor day waral sangu farata moo xam ndox génn moo xam ndox génn loolu ñàkk génn ndox du ci dara bu fekkee daal moo ko def te tey ko na xam ne yàqu na kooram soxnaam kooram yàqu na fay war na leen kafaara war na leen ñoom ñaar ñëpp. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteb wax amiin ci biir ak julli ak di ko wax ca kaw. ci masab Imam Malik wax amiin dañ koo sopp ci maamuum mutlaxan maamuum dañ koo sopp mutlaxan mu wax amiin bu fekkee ne ilimaan day béral su ilimaan ne wala dallin mu wax amiin bu ilimaan de yalu bëgg nañ mu jàng faatiha bu jeexalee wax amiin kon sopp nañ ko ci maamum mutlaxan ak ci kenn kuy julli bu dee béral bu dee yalu sopp nañ bu àggee ci wala dallin mu wax amiin ilimaan nit sopp nañ ko ci moom bu dee yalu loolu mooy mazhab Imam Malik waaye nag amiin liñ ci gën a taamu ci mazhab bi mooy yalu ko ndax ñaan la te ñaan yépp yalu moo ci gën ñaan yalu moo ci gën moo tax ci mazhab bi dañuy wax ne amiin ji
manees na ko wax waaye di ko yelu moo gën di ko yelu moo gën. amoon na genn kilifa goo xam ne danañ xutba bu àgg si ba ci mujjub xutba di ñaan jàkka ji di riir ñëpp naan amin day dagg xutba bi naa leen aminu walakin sirra man ngeen a wax amin waaye dee leen ko yelu loolu li mat a bàyyi xel la. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan moo war ci ku sóobu ci yoonu tasawuf lan moo ko war ci diggam ak tariqa ba nga xam ne ci la nekk. xanaa tënku sóobu moom boo ko defee tënku mu la war mooy fi nga sóobu fu ne am na ay charte am nay aadaab nga fexe ba tënku ca ndax pas-pas la kóllëre ga niséer gu jàmm bi niséera dox jëm ci yàlla la fasante yàlla kóllëre ba noppi di ko fecc nag du worma duy teggeen ci diggante jàmm bi ak boromam kon fexeel ba li nga fas nga matal ko ci lam laaj lépp ci ay teggin ak i ndigal ngi doo tënku ci ndigal looy def teg ko ci ndigal ni sëñ bi waxee ne bu leen def dara ci lu ndigal ndax charte la ci ñu nangul la jëf ji nga di ko bàyyi xel di laaj ndigal ci li nga war a def lépp di ko def nañ la ko sante te yam fañ la ci yamuloo loolu mooy li war ab taalibe ku sóobu ku ne bu ko defee insha Allah taala danaa àgg ci jàmm. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne day wut ñu fal ko ci pal goo xam ne nii yelloowu ko ak lan mooy atteb ki ko fal ci pal googu te xam ne moom mi yeyoowu ko. daganut ci ab jullit muy laaj loo xam ne yeyowu ko nit ñëw na ci yonent ay salaam di ko laaj kii mel noonu mu ne ko lii dee su ko jox ku koy laaj mooy kilifa yi ñooy seet ba gis ku ko yaayoo ñu xam ne moom mën na koo yore ñu dénk ko waaye ku koy laaj sax wari su la ko jox yow mi xam ne diw mii it yeyowu ko nga jàppale ko ba mu am ko it lépp lu mu ci def ci lu joonu yéen ñaar yéene bokk bàkkaar ba ndax yaa ko dimbale ci jot ci loo xam ne waru ci woon a jot moo tax lu mat a moytu la kon lépp lu ñuy jox di yëfi mbooloo mi ñu war diini am ca baat ka koy yor war na ko yayoo waaye ña ko koy jox it nag war na ñoo xam ne yayoo na ko waaye bu ñu ko jox ngir seen mbokk wala dañoo bokk fu ñu féete wala dañoo bokk waaso wala yu demee noonu wala su sukkandiku di jox nit ak pal ndax su boobaa dimbali nga nit ci jox ko doole joo xam ne yayoowu ko kon lu mu yàq ca doole jooje yaa moom yéen gàddu bàkk ba ndax yaa ko jàppale moom it lu mu ca defit boo léegi dana ko dajeek borom bàyyi xel Seydina Omar mi nga xam daan wax ne xeet wi lépp lu ci réeroon ak giléem bu réer sax boo léegi jàpp ne moom borom moom la koy laaj yëg-yëg boobu ku ko am ci jiite da nga bàyyi xel baax a baax ñu ngi jiite kon doo dem di ko bëgg di ko wuti def ay pexe di campagne nit ñi di leen neexal ngir jot ñaare foo fekk yooyu rek jàppal ne kooku yooyu kuy neexal nit ñi ak leen ger ngir bëgg ñu fal la buñ la falee rek am na lu nar a xaw loolu moo tax bàyyi xel la. kii moom day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa féeteerlu ci kilifa mbooloo mi ngir jàpp ne kenn moom kilifa gi dafa wàcc yoon. féeteerlu day dañuy wax ne ñaari mbir moo ko mën a moo ci lañ ko sañ a defee. ak kufur waa ji weddi yàlla bu wér ki jiite weddi yàlla bu wér ñëpp xam ne daa weddi yàlla kooku moom war nañu jàmbar la moom ñaareel ba it ñu mën ko faa jëlee ci loo xam ne du yées lam fa doon def waaye bu dee koo xam ne boo ko bëggee jëlee boo wëttuwut la cay juddoo mooy yées li ngay ragal bu dee ay bakkan yu faatu yu bari dañ faatu lu ëpp li nga doon ragal bàyyi ko na mooy tane kon bu ñu ko mënee dindi te lor du ca am te it ak weddi yàlla la fésal soit dañ ko war a folli dañuy wax ne bu ñaar yooyu dajewut nag ko xas jiite dañ ko war a bàyyi mu jiite ndax folli ko la cay juddoo mën naa yées la tax nga bëgg ñu folli ko moo tax ñu di ko war a moytu. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy ngànt yi tax ajjuma di wàcc jullit bi ak ndax tawat ji ñuy tuddee Covid 19 mën nañ koo jàppee mu nekk ngànt ngir bañ a julli ji ajjuma. waaw ngànt yi tax ñu bañ a julli ajjuma ci masab Maalik day yu bari la bokk na ci taw bu bari bokk na ci taataa yu bari ci mbedd mi kenn amut foo jaar bokk na ci ku yor wéradi lu mel ne wéradi ngaana am xet goo xam ne day lor nit ñi bokk na ci ku wéradi ci boppam wéradi goo xam ne dana jafe ci moom lool mu dem jumaa ja wala kuy taxaw ku wéradi am mbokk mu wéradi nga di ko taxaw wala ku rafale ba amut yére yum sol ak ku ragal ne bu julli jee ay nit danañ ko duma ci kaw tooñ wala danañ ko jàpp tëj ko wala danañ nangu alalam wala daal danañ ko gaañ te gaañ nga tegu ci ak tooñ loolu bokk na ci lu mel ne ku yoree bor
ñi nga ameel bor buñ la gisee xëy na ni nga mel colko gi day tax jàppoon yor nga dara te fekk yoroo dara ñooñu buñ la jàppee sañ la yóbbu ci yoon ñu tëj la ngir wóorlu ba xam yor nga wala yoroo. dañuy wax ne bor kenn du ci tëj nit waaye nag bu fekkee sa xaala daa wane ne yow mii day nuru ne am nga xaalis sañ la tëj ngir wóorlu buñ la tëjee nag ba am lu leer ci ne yoroo dara sa kaw a jag rek waaye yoroo dara su dañ la war a bàyyi. moom nag mu xam ne yoru dara waaye kawam jag na tëj gi ñu ko nar a tëj loola mën na ko moytu ba tax bañ a dem jàkka ja yu mel noonu dañ koy wax ne mën nañ cee bañ a dem jàkk wala naka noonu silmaxa goo xam ne mënta demal boppam te amul ko woomat ak képp koo xam ne da ngaa jëfandikoo lu xet gu naqari te mënoo ko dindi ku lekk lu mel ne xet yi naqari ay laaj ak ay mel noonu ba mu nga xam ne koo dendal mu dar jiw ñam te yow mënoo fexe ba dindi kooku bu dem ci jàkka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون